jërëjëf mbokk internet yu Dakar Buzz ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaare di sant yàlla ci ni ngeen di toppee seen émission bu mag bii di Dakar Buzz social di nuyu ñu ni bàyyi xel ñëpp à travers Dakar Buzz di gërëm ñi nga xam ne ñoom ñooy dimbali malaat yi di leen ñaanal yàlla yokk leen te yàlla jàppale leen yàlla defal leen sutura te yàlla sàmm leen sàmm seen njaboot di gërëm nag ñi nekk fii ci dimbali malaat yi mais di gërëm diaspora bi di ñaanal sénégalais yi fa nekk ak ñi nekkul sax sénégalais yàlla may leen ay këyit yàlla may leen ay xéewal ba nu mën a ñibbisi ci jàmm ndax ñu ngi ci àll bi waaye bàyyiwunu Sénégal di waxtaan lancé un appel tam ci képp koo xam ne mën nga lu baax nga def ndax lu baax moom yombul dafa na jëm lu baax dafa doy di gërëm suma rakk Mouhamed Amar Kirif Sugu Xaadim Amar Taami Dia tam mooy na soxna Alima soxna Fatou soxna Awa Top nday ab solo bari nan mami Amérique bari nanu di ñaanal ñëpp jàmm tey ñëwaat ci benn cas boo xam ne xale bi gis ngeen loxoom bi li ci nekk muy lu mbir mu doy waar boo xam ne yàgg na ma woo tey nag xat na ci ñun waaye ñu leen ko ci boole papa mën a expliquer loxo bi xale bi nan la ko dalee ak bi mu koy dal yan signe la def mais mbir mu doy waar la daal parce que lii buñ ci jógul mën naa indil jafe-jafe xale bi te soo indi na ko sax jafe-jafe parce que lii mënta ànd ak moom di wéy di dem ma laaj papaam nu mu tudd ginnaaw bi ma ko laajee tam xale bi lu ko dal loo tudd. waaw man maa ngi tudd Omar Fall. xale bi nu mu tudd. Sang Fall. ñaataat la am. am na 15 ans. lii ko dal lan la. li ko dal daal loxo bi mooy loxo bi rek dafa jàng ba ñëw benn jour bi mu wàccee nee nañ bi muy ñëw ci yoon bi ci la lal benn poto lampe bi mu laalee poto lampe bi mu ñëwee ci suba sa ci la loxo bi commencé def benn bul boobu nag moo continuer ba léegi nii. d'accord loolu daf cee sokk wala daf cee gaañ wala daf cee am picc wala lan la. non moom gaañu si woon deful dara daggul woon deful dara dafa jékki-jékki rek def benn bouton bi mu laalee poto lampe ba agsi ci kër gi. parce que potolampe rek mën jàpp potolampe rek mënta indi lii ndax bi mu laalee potolampe bi dafa am bant bu ko jam ci potolampe wala la. bi mu ñëwee sama yaay la fa fekk ci kër gi moom la laaj moom moo ko laaj mu ne ko lan moo la dal sa loxo bi ci suba si la ko moom la ko wax sax mu ne ko sama loxo bi de ab démb dama laal potolampe léegi nag loolu moo tax mu def benn bul nii waaw man ci lañ ma woo ba man maa ngi Abidjan ci lañ ma woo wax ma ko. d'accord ginnaaw bi loolu dem na hôpital. jéem a faj bul bi ba xam wala da ngeen a toog ba bul bi infecté dem to jël élan bu doy waar. boobu ba léegi dem nañ fu ne maire bi yóbbu na ko fa yóbbu na ko hôpital yóbbu na ko ci ay marabu fu ne yóbbu na ko fa dal. en fait bi ngeen demee hôpital bi bul bi door a génn hôpital lu ñu leen wax. bon hôpital moom li mu waxoon première am na ñoo xam dañuy dagg loxo bi. parce que bul bu génn rek dagg loxo gaaw na de. bi mu demee ba tool bi mu commencé avant muy tool nii ci lañu ñoom dañuy dagg loxo bi man leen bu leen ko dagg bàyyi leen ba ma jëm ko. loolu moo tax dagguñu man bi ma ñëwee nag laa ni man damay xool ñu may xool ba gars yi mën ma dimbali jàpp si parce que bëggu ma ñu dagg loxo bi daal. parce que loxoom bi yëkkati loxoom bi dafa nekk loxo bu doy waar boo xam ne yëkkati loxo bi. loxoom bi doo xam lii dal la. bex bi nga ñëwee dem nga hôpital pour mën a def ay traitement laaj loxo bi fu mu toll ak fan la faj bi toll. waaw demoon na hôpital et puis am na benn hôpital bu ñu ma tegtaloon biir Touba hôpital Cheikhoul Khadim foo waroon naa fa yóbbu sax. mais ci jamono yooyu ci lañ ma jox sa numéro ci laa la wooyee. kon bi ma ñëwee ba tey boobu demaatu fa hôpital. non demaatagul. parce que hôpital ndax mbirum dagg loxo bi. lu proposé médecin ma leen ko proposé wala famille bi ñoom ñoo xalaat ngeen ko war a dagg. non médecin la du famille bi loolu médecin la médecin moo ko proposé woon hôpital Jantu Maxwa. waaw dañ koy dagg rek ci bon ci lañ ma wooyee téléphone man leen nag léegi ngeen may xaar bu ma ñibbisi. waaw. d'accord bi nga ñëwee itam waroon nga profité dem ci médecin bi jéem ko gis laaj ko mbir mi fan la toll parce que tam comme lu leen médecin wax la te boo gën toog bi nii rek parce que tam médecin jàpp naa ne moo jàng métier mi donte ñun souhaité wuñu loolu am mais waroon nga profité dem ci hôpital xool médecin bi nag. loolu dëgg la mais jotuma faa dem nag vraiment jotuma faa dem parce que jamono yi may ñëw ci période màggal gi la waaw bi ma ñëwee ci jamono yi màggal gi après gàmm bi nag ci laa la jënd sa numéro ci lañ ma jox sa numéro bi. d'accord mais foofu d'accord mais nag waroon ngaa dem nag parce que période màggal gi c'est bien boo gàmmu gi. gis nga papier yi fu ne yóbbu nañ ko fii yëpp ay papier hôpital la yëpp yóbbu nañ ko Thiès yóbbu ko Janatu Maxwa yóbbu ko puis ay marabu même marabu sax yóbbu nañ ko fa yëpp ay papier moo nekk nii daal di yegg lépp a ngi si. waaw léegi nga wax lan jaamu yàlla parce que actuellement xam naa li tax mënoo dem hôpital manque moyen ci la bokk. d'accord mais même bu doon da ngay dagg ticket sax 5000 francs dem xool médecin bi lu mu wax ci xale bi waroon na koo jar
puus màggal gi puus gàmmu yooyu parce que lii mu gën a nekk farata mais xam naa ne manque moyen la ak tuuti négligence mais nga wax lan bonne volonté yi ci sa loxo xale bi itam. waaw ku ma jàppal rek dimbali ma rek ba loxo bi mën a wér rek wala ñu xool ban solution lañ ci mën a am rek ba ñu soit buñ ko dee opéré soit waaw jàpp ci ku ma jàppal daal lay sàkku ndimbal rek ku ma jàppal daal waaw. moom loxo bi mi ngi ciy jàng xale baa ngi jàng. waaw day jàng alxuraan lay jàng. day jàng alxuraan day dem moom du ko méttiwul deful dara mais gis nga fi woon nii dafa commencé bënn ko wan ko beneen côté bi yéegi sa loxo gisoo fii nii. comme genre table. voilà comme genre table la mel gisoo ko nii barki démb ci guddi la commencé bënn di génn ay bon day génn dëtt bu ñuul quoi comprendre nga mais fi mu toll nii arrêté na mais fii moom mu ngi dëgër nii rek lay mel toujours waaw fii gisoo ko nii rek lay mel. ñëw ci moom grand noo def. moo tudd. sang. loxo bi mu lay dal nan la dalee. naa wàcc daal di laal pot lamp mu daal def ab tub mu ndaw. d'accord mais pot lamp bi nga ko laalee ndax dafa am bant pot lamp bu la sokk pot lamp bant la. pot lamp weñ. pot lamp weñ la. pot lamp weñ bi da nga ko laal rek mu def lii. waaw. après bi mu génnee picc bi dafa génn picc mi daw di xasan wala da doon metti wala nan la doon def. metti woon de da doon def noonu di màgg. léegi lii loxo bi ni mu mel nii diisul du la tee du la sonal. déedéet. te yaa ngi jàng alxuraan. waaw. ban saar nga yam. xamayet. karil ma ko tuuti. xamayet saalum ayin bay naa sim allazina hum fi muxtalifun kàllaa sayalamun suma kàllaa sayalamun foofu laa. d'accord ñi ngi ñaan ci barkeb alxuraan yàlla na ko yàlla may wér mais ñi ngi tàllal loxo jaamu yàlla yi lu ci waay man ñu def ko ci te xam ne loxo mooy nit donte mi ngi màgg ak moom sonlagu ko waaye dina ko sonali ndax lii mënta continuer papaam xam naa li tax demul hôpital manque moyen ci la bokk ndax jamono metti na te li di jàpp mooy boo xëyee loo lekk ak loo naan da lay të ngay daw ci sa njaboot léeg-léeg nga xëy doom sax dépense boo mën a jox sa njaboot waaye loolu lépp tam waroon na cee boole bàyyi sax ba jar na sax bañ a lekk jax la nga war a dépense nga daw hôpital xool sa loxo doom ji jël la wax moom lii moo ko dal ba tax mu jógee nga jógee Abidjan ñëw xool lan la loolu tam xam naa ne mais jamono métti rek moom jamono métti te jàpp ñëpp mais ñu ngi tàllal loxo jaamu yàlla yëpp lu waay am lu waay man mu mën a dem traitement bi ca hôpital Cheikhoul Khadim tey bu la yàlla indi woon xéewal tey jii da ngay daal dem hôpital mën a laaj. waaw dañ koy yóbbu hôpital Cheikhoul Khadim parce que ñooñu ne nañ moom am nañ ci xam-xam daal li ñu wax waaw bu moom moo ci amoon pexe daal fa laa ko yóbbu soit hôpital même fii sax fu ñu ko mën a yóbbu ci Dakar fii rek baax na waaw ba mën koo jàppale rek waaw. d'accord nga wax lan jaamu yàlla yi parce que ñoom ñu ngi fii di def lu baax te néew doole am na ci lool. waaw xanaa di sàkku ci ñëpp rek ndimbal kuñ ci mën a jàppale te yàlla tax nga jàppalañ si waaw comme xale la te man loxo bi bëgguma ñu dagg ko wax dëgg yàlla mooy sama ñaareelu doom waaw wax dëgg yàlla waaw ñaari doom yu góor la am kii am na beneen grand frère ak kii voilà waaw ku ma ci mën a jàppale ba bañ traité ko daal ba mu tàggoog moom daal waaw loolu daal lay ñaan yàlla moom laa bëgg. loolu lay ñaan loolu la ñuy ñaan nañ ci tàllal loxo jaamu yàlla yi dañ def numéro papaam ci écran bi lu waay am lu waay mën bonne volonté yi xale la ku ko mën a jël en charge ci loxoom bi jéem ko toppal traitement bi ñi ñaa ngi def lu baax ku ko mënu tam lii sa wërsëg loo ci am rek nga comp ca jox ko papaam bu dajale su ma tee ab li mu dem hôpital mën a xool lan la ci médecin yi di wax parce que lii ñun li mën mooy ñaan ndimbal mais loolu faj bi médecin yi ko moom it li tax mën a dem hôpital mooy am koom te xam naa ne koom newu fi ndax jamono metti na te ñëpp la jàpp boo yeewoo loolu lekk loo naan sax da lay jaaxal soo ci bëggee faj sa doom day metti aussi. dëgg la waaw loolu rek la loolu wax dëgg yàlla mooy li am